aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi sant yàlla ci na mu gën a sellee tey ñaan mu julli ci gën gi mi def alayhi salaam ni ko alxasan waxee tey jii di àllarba ñaar fukk ak juróomi fani janvier atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñett daara Mafatihul Bichri Casamance doon ziar ci alxalif Cheikh Mahamadul Muntaqa noo ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. ku nekk xam na jamono ji ñu toll daara ji ëpp gi doole ñëpp génnoon nañu ñii ñu ngi bàyyi ko lu mel ni ba postu Caraïb ñii bàyyi ko Dakar nga xam ne démb dañuy topp guddi gi ngir ñëw si teewe ziar bi. ni ki noonu am na ñu bàyyi ko ci yeneen i gox yu bari rawatina ñi nga xam ne ñu bàyyi ko Casamance nga xam ne fajar teel lañ jóg ba ñu yegg si fii sax daanaka mën nañu wax ndekki wuñ ngir laan ngir ziar bi tey nag ñëw nañ ci Serigne Mountakha ngir yeesal sunu liggéey muy daara Mafatihul Bichri Casamance liggéey bi ku nekk xam na ne dañ ci doon doxee ci bëgg-bëgg ak liggéeyal Serigne Touba rek waaye nag am murit daa amul lu dul ndigal moo taxoon tey ji ñu ñëwoon ngir am ndigal ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba ndigal li nag mooy mu may nu ndigal ci turu daara ji ndax ñoo ko tuddee la woon sunu bopp lu ko neex mu def ci leneen lu ci topp itam mu may nu ndigal bëgg nañ fa kër Serigne Touba waaye daara ji ñu taxawal muy daara alxuraan yi mooy ñu ci ndigal loolu nag ginnaaw bañ ñëwee jëbbal nañu ko sunu bataaxal ginnaaw jëbbal bataaxal bi tim jox nañ ma fi rendez-vous insha allahu taala woo xam ne moom daa fi war a ñëwaat kon loolu ma koy xamal mbokki taalibe bi yëpp ginnaaw ziar bi itam nag Serigne Mountakha delloo nañu bataaxal boo xamante ni ñun la ko jox ñu tamit lii ñuy tuddee muraake nga xam ne daa bëgg ñëpp barkeelu fi xam naa képp koo xam ne bokk na ci daara ji ñu jëm ci kaasa dinañ leen di jox ñi nga xam ne ñu jëm Dakar itam ñi fi nekk ku nekk dina ci barkeeloo bataaxal bu mu ñuy jox nag moo nekk bataaxal bi sëñ bi mu fi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi daayira Mafatihul Bichri maa ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen sant bu baax ci seen pasteef bi ngeen am ci liggéeyal Serigne Touba maa ngi ñaan sunu borom mu defal leen ak wér ak yokk ba ngeen mën a jëf seen yéene ci liggéeyu Serigne Touba bi gis naa addiya ji mu toll ci nangam def nañ ko fi jërë ngeen jëf wasalaam def ci tàmpoone kon loolu kàddu la yoo xam ne moo ngi bàyyi ko Serigne Mountakha mu doonoon loo xam ne daanaka moo ñu fi dajale moo ñu fi indi nuy sant ñëpp nag waaw di xam ne ñu ñëwul ñëpp fasaale nañ ca ndax daanaka ëpp doole mën ngaa wax ku ñëwul rek sa dara ñëw na wax dëgg yàlla kon nag loolu ñu ngi ci sant bu baax di sant nag ñi dagg seen yitte ñëw teewe siyaar bi waaye xam ne ak am murit moom lii rek la am ndax Serigne Touba dafa wax ci aw bay ne Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat nee na texe ñeel na murit boo xamante ni dafa dëggal waaye nag di liggéey waaye di joxe addiya sopp sëriñam kon lii rek mooy mbir mi na ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala